amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm jamono ji nag askanu Sénégal tiit jaaxle lool ci li nga xam ne rek moo xew ci réew mi di Sénégal ginnaaw manifestation yi nga xam ne rek dañu ko nemmeeku ni ki démb ak tey jile ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi di jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi ba am si ay ndaw yoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan benn policier ñàkk ci bakkanam fa nga xam ne rek moo di ca Ziguinchor ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan bu dee itam fa nga xam ne rek moo di ca kër Mbaye Fall benn nit moo ci ñàkk bakkanam mu nekk loo xam ne doy na war lool dolleeku ci ñi nga xam ne rek ñoo faatu woon ci 2021 ci procès bi nag tiital ñu bëri jaaxal ñu bëri benn jigéen buy wuyoo ci turu Adji Sarr nag joxoñ baaraamu tuuma benn leader buy wuyoo ci turu Ousmane Sonko tax rek ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom nag mer ba futtu ci lu nu mel ginnaaw procès bi nga xam ne saa bu nekk rek ña ngi cay coow ginnaaw li nga xam ne dañ ko nemmeeku woon ci atum 2021 mu di rek jàmmaarloo yu métti yi fi amoon tey jii nag ñu nemmeeku waat ay jàmmaarloo ci diggante ndaw yeeg takk der yi am ñu ci ñàkk seen bakkan mu nekk projet boo xam ne nag dafa doy waar lool parce que nag projet bi nag saa bu nekk rek ñu gis ci ay mbir yu bees tàq parce que nag demoon nañ sax ba ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi nag fàtte bi la projet fàtte lépp loo xam ne rek moo jëm ca mbiri Adji Sarr nag dëgmal ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang waaye nag coowal Adji Sarr nekk daan nay judduwaat ci réew mi di Sénégal Adji Sarr mi nga xam ne rek moo waral lu ni mel jamono ji nag saa bu nekk rek la ñuy nemmeeku sax moo di ay photo ak ay vidéo yoo xam ne ma ngi koy def nag di sinap di ko publier moom mi nga xam ne rek moo tax rek ñi nga xam ne ñoo di askan wi nag tiit jaaxle lool ci jàmmaarloo yi nga xam ne jamono ji nag mi ngi am ci réew mi di Sénégal la ñuy nemmeeku nag mooy rek ay photo yoo xam ne ma ngi koy def nag ak ay sinap nag ñu ne nag ki nga xam ne moo di Adji Sarr mi nag dafa yàpp ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi jamono ji nag fi réew mi toll mu waral lu ni mel nag tax rek muy amal ay photo ak ay sinap loolu nag tegu ko fenn moom Adji Sarr waaye nag li nga xam ne moo di procès bi nag dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr waaye nag loolee daal ñi nga xam ne ñoo di askan wi nag dañoo dem ba sonn ca tay ca parce que nag dem nañ ba xam ne mbir mi daal dara nekku ca dëgg lépp ay caaxaan la moo tax nag ñu mer ba futtu lànk ba tëdd ca naaj ba nag woy di jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi ngir rek li nga xam ne dañ ko bëgg a teg ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag ginnaaw renvoyé bi nga xam ne dañ ko renvoyé bi la procès nag bala 23 mai 2023 ñu attewaat seen diggante waaye Ousmane Sonko nag la ma xam ne rek moo di ne moom daal du wuy ji benn yoon ñi nga xam ne ñoo di yoon parce que nag ñoom nag dañu ko respecté wul saa bu nekk rek bu yuy ji dañu koy fitnaal di ko teg li nga xam ne rek moo di ay coono ba mu egg loolu nag da ko bàyyi di amlante ak yoon dara ndax kat jamono ji nag dafay sàmm la nga xam ne rek moo di ak kaaraangeem moom ma nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef